Touba ngi nii Sa Touba ngi nii taxawal taxawal sant nañ bu baax a baax loo wax sant Serigne Touba bu baax réew mi yëngu woon na coow li bari woon na wallahi lazim Sa Touba taxawal nga waxal sénégalais ne woon naa leen bële passé dama ne la le 5 ku ma yeb da nga ma jox cër ñu demaat ci biir man leen le premier lu neex waaye nag ma ko wax bal naa ñëpp waaye buñ ca yeggee danañ ma jox cër yàlla sama borom bi mooy maye Sa Touba lan la Sa Touba àndal ba say mbir bari coow Serigne Saliou képp anduma kenn ku dul Serigne bi borom njurul kese laa àndal anduma keneen barke Cheikhul Khadim Modou am fu ma teg nag aw ma fayam li ma leen waxoon rek chaque jour damay xool nu ma ko fayee wallahi la azim ndax aw ma fayam kontaan nañ trop bàyyil bañ dem kër ga ñu gën a yaatal demaguma kër ga léegi ñëwal ma ci bëre bi ak est-ce que amoon nga yàqi na gaay est-ce que amoon nga yàqi na combat bi dina gaawee nii wallahi la azim Modou Anta ñun ñëpp xamoon nañ ne buñ jàppantee la mu ji jeex barke alquran wallahi la azim parce que yàlla mooy maye te am na lu ñu yàlla may jaamu yàlla yi nag nañ nangu dogalu suñu borom yàlla mooy séddale te yàlla li nekk moom dafa ko ci mala yi ci doomu aadama yi la ko def ñun duñu ay ragal ay taalibi Serigne Touba lañ dama am lu ma leen doon wax bàyyi ko xel ma ne leen ñëw naa seen biir mënuñu ko comprendre man aw ma lu may tiit barke Serigne Saliou lépp lu ma sama bët bi may sama fit bi may na ma lu ko ëpp ndax ñun ay taalibi lañ te duñuy ragal est-ce que amoon nga yàqin bi nga toogee ci cumikaay ànd ak sérénité seetaan nga combat bi asani nii laaj ko barke Cheikhul Khadim heure bu waxee ma ne ko as boo tëddee nelawal barke Serigne Saliou dañuy am dam Modou yàlla mooy maye te xam nañ ni ñu yàlla defal billahi la si ok en tant que parce que tamit siñ bi maa ngi jéggalu ci question bi non taxawal ma liggéey bàyyi ma liggéey xaaral dama ne maa ngi jéggalu ci question bi parce que man ngaa bëre de ñëwal ma ci bëre bi non xaaral Sa Touba dafa mën a sant bu moom sa booy ñaa wet lay daaw non ok ñëwal ma ci bëre bi xam nga booy ñaa dana woon Modou bu ñu wuree ci bëre mais Modou da koo wuree moom ci xeex ba pare bi ñuy jàppante boobu booy ñaa nekkul parce que jël na ñaari coups yoo xamante ni bokk na ci li yàq lambam booy ñaa moo daan dóor nit coup lambam yàqu tey ñun ñoo ko dóor coup lambam yàqu moom beneen bi topp mooy dañ nekk ci biir intérieur yi Modou war a siggi Bambaam ak Balla Gaye moo del si parce que foofu la Balla Gaye newoon ci biir intérieur am di siggi mu delloo ko fii nag Modou delloo ko biir bi la ko dóor contré ko mu toog léegi Modou Lo fan la jëm mi ngi jeexal xale yi ku fi des gis naa fi Tapha Tine dégg naa gars yi naan Sa Thiès ku ne xaj na ci Modou waaw Modou baal bañ dem kër ga rek ñu yaatal jërëjëf kookoy Sa Touba une minute loo wax gisuñu Gaston waaye suñu xel dal na Abdoulaye moo daan da amul lu may wax gërëm Sénégalais yi sant Gaston yàlla ko yàlla may wér bay wax boobu amiin makan amul lu ma koy wax xam ne ni kay ne rëbb ko war na rëbb mooy la ilaha illallah tet dégg nga loolu doomu ne Ousmane si dessiné mais tey loo wax ndeysaan Modou bi dafa yaatu ñëpp rek nañ Modou soxorul ñëpp la yéene jàmm yàlla defal ñëpp jàmm defal Amadou Ba jàmm defal Sénégal jàmm mais victoire bi ngeen am tey jii kii waroon baax la dafa xam làmb dafa yàgg ak Modou kii Sa Touba ci kër gi la bokk kenn ëppale ko fi dara kii amul ku si ëppale du man ak keneen ak keneen ñoo si yem mais yéen a ngi jeexal xale yi de léegi nag waaw non mais nañ nopp yàlla baax na yàlla moo ñu sutural rek yàlla moo ñu sutural kay doyala guma ci yow open press ba dafa am loo ma junj ne ma cooli mën naa bëri rek wàññi leen question yi Modou dem ñibbi parce que dafa jàpp waaw loolu laa lay wax lu waraloon loolu parce que Modou instant yi dafa guddi il faut mu dem dal bi mais li ma lay mën a wax béjjën nga ma teg de waaw Modou borom baax la dafa yéene ñëpp jàmm nga àdduna boo yéenee ñi boo yéene yor sa xol nga yéene ñëpp jàmm yàlla jàmm la lay defaral yàlla moo ñu sutal nag du suñu wunu mais yàlla moo ñu dimbali mais Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm amiin Macky Sall sant nañ ko gërëm nañ ko parce que moom mooy njiitu réew bi gis nga li mu lay wax réew yàlla mooy xool ku ko neex mu jox la réew mooy tulu mag béjjën nga may teg tulu la jàmm waaw réew Amadou Ba waaw Macky Sall réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk mais yàllaa fi tegoon Macky Sall képp ku gëm yàlla da nga war a ànd ak Macky Sall boobu heure bu amam jotee keneen kii ñëw ñu ànd ak moom liggéey jërëjëf mais jarul xuloo jarul xeex macha allah réew mi jàmm moo ñu jig walaay moo ñu jig kontaan naa ci yow ana Ousmane Sy moom nag waaw moom du sama xarit salan la
ñoo bokk ndey ak baay maa ngi moom. macha allah. sama xarit la ñoo bokk ndey ak baay. dinaa fa ñëw jël la interview ñu ànd dem ca moom. incha allah jërëjëf. waaw. Modou Lo baye boo ñu jox ko mairie Pikine bi nag nañ waxante dëgg wala ñu jox ko jumaa yi muy xutba. la ilaha illallah dégg nga ko. nee na lamb waneeti na boppam. Modou Lo ñu jox ko maire Pikine. nee na lamb waneeti na boppam Modou Lo ñu jox ko maire Pikine. maire Pikine day ah loolu de mënuma cee wax. ana gaay yooyu am na. Père Bécaye ngi noonu. Père Bécaye ngi noonu Moussa Yacine jooyu mbégte tey sa mbër sagal na la en tant que tambour major loo wax sénégalais yëpp a lay seetal bàyyi ko mu wax tey bisu wax la bàyyi ko mu wax. mu nante ñu ne ñoo sant yàlla xam naa ne gars yi yoo xamul Modou Lo waaye bu ñu xamoon Modou Lo am na yeneen débat yi man sax ñu ko débat ndax ñun fekkee ñu mbabat fekkee ñu mbabat bu ñu arène. jërëjëf. asalaamaaleykum. ah man de sëñ bi waxuma la dara. waaw arrière sëñ bi man xam-xam bi. ak dal bi. yar yeeg tekki ni ak sérénité bi nga amoon. ci combat bi tey lan ngay wax sëñ Cissé. waaw lépp rek tegoo ko ca xam-xam ak yar ndax Modou boo gis xam ne war mu yar la moo tax ku ko koy ànd ak moom rek war ngaa mën a am ab yar ak i tekki nee naa la bëri ko bu def yow nga dégg ci fii lu deful rek kay mooy yëngatu rek. wala ndeysaan waaw leer laa la wax. tey victoire bi ngeen am andil ko waa Parcelles tey ana lan ngeen di wax. li wax mooy santaat yàlla bu baax di waat ci yeneen bi ndax yàgg na noo am ay victoire waaye nag dañuy gën a santaat yàlla ndax victoire bu mu mos a am bii bokk na ci bi ma gën a neex ndax Boy Niang respecté wu Modou ñii ànd ak Boy Niang respecté wu Modou te nit boo ko respecté wu doo ko daan. mais est-ce que du doon lamb rek. non dañ doon lamb wante am na loo xam ne góor du ko def nee naa la fii loolu da ngay mbel wante boo desee Modou rek ci biir géew sa léppay dem Boy Niang parewul matlewul léppam tegtalam dara baaxu ci dara andu dara lu baax du doole du dara. ah pourtant liggéey na nag de liggéey na de. Babacar. waaw am na Seexul Xadim liggéey feeñ ci yaram ak liggéey dëgg góor Modou Lo une heure de temps mi ngi koy estifoo te sonnul ñàkkul deful dara te daan ko jëlee bu rëy sëñ bi kontaan naa dinaa la seet si ñu waxtaan. gën a kontaan seet si ma ñu waxtaan ci leeral yu bare bari. jërëjëf Babacar a ngi noonu ana Abu. lay wër nii. Omar maa ngi ziar. ndeysaan. salaamaaleykum. père. man daal père tey lamb ji lu tax da ngay ree tiitoo say bët xongut sonnoo père Ibou Diouf. am confiance rek. billaahi. waaw ginnaaw bu ma sant yàlla. di kontaan loolu nag tey. daanaka mënuma wax. waaw. moom tey vraiment kontaan lool. damay encouragé nag Boy Niang. xam ni lamb nii la tey du bisam. lamb daan la daanu ak machine loolu moo fi am tey yàlla daan na ko may tey mayu maa ngi koy encouragé bu baax a baax. tey ban yëg-yëg nga am par rapport ak combat bi ñi doon séntu day niil ak gaaw gi mu def. xam nga beneen affaire am na lu ci nekk moom communication am leeroon nañ ne loolu muy communiqué mais bu nekk du andi loolu da doon wax ne day xeex loolu mais ñun xamoon nañ ne ci tànk bi la jëm bon loolu tamit ñu liggéey ci ak mbënd tamit bàyyi loo ko xel boo gisee yegg na ca tànk waaye wala ko mujjee bàyyi. kon loolu aussi liggéey nañ ci ba mën a am lii tey. ok lan ngay wax waa Parcelles. waaw damay jiital sax waa Pikine. di leen masawu. waaw non di leen masawu. ba pare di leen jégalu ñoom ñëpp waa kër ñoom Ama Baldé premier képp koo xam ni man wax naa loo xam ni vexé na la maa ngi lay jégalu bu baax a baax man moom jégal naa ñëpp waa kër ñoom Boy Niang aussi tamit maa ngi leen di jégalu bu baax a baax ñoom ñu baax lañu képp koo xam ne dégg nga loo xam ne tamit. neexul la maa ngi lay jégalu bu baax a baax. jërëjëf man Pikine laa dëkkoon maa ngi ñetti maar laa dëkkoon. jërëjëf.